بارك على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yi ñu del siwaat ci sunu émission Al Anis fii ayyaami Ramadan, sunu àndandoo sunu wéttal ci biir bi si koor yi. ñu ngi woon rek ba tey ci yi nga xam ni moom la waajur war a wàccoog doomam te muy ay njariñ yoo xam ni dafay dëgëral relation diggante waajur ak doomam. mbokk jullit yi ñu ngi woon ci tomb boo xam ne am na solo ci sunu émission ba la génn te mooy xarfal gone, muy sunna islam joo xam ne ju rafet la te it bari lool ay njariñ yoo xam ne daf koy def ci doomu aadama. bokk na ci yooyu mooy waajur wi taxawu doomam ci wàllu dépense, moo xam ay góor lañ moo xam ay jigéen lañ. góor waajuram daf ko war a taxawu ci kem ni mane ba keroog muy man boppam, bu dee jigéen nit waajuram taxawu ko ba keroog muy dem kër. jële nañ ci Miqdaam mu ni dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma at'amta nafsaka fa huwa sadaqa wa ma at'amta waladaka wa zawjataka wa xaadimaka fa huwa sadaqa. mu ne li ngay jël sax yow di ko def ci sa biir kooku ab yoolu sarax la, waaye li ngay jox sa doom wala sa soxna wala sa surga loolu it ba tey sarax la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it wax ci xadis ni xayru sadaqati ma baqa ginan wal yadul ulya xayru min al yadi sufla wabda bi man taul. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam gën ji sarax mooy sarax boo xam ne day desal am koom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñaari loxo yu daje ba féete kaw moo gën. mu ni nag boo demee bay saraxe na nga tàmbalee ci ñi nga xam ni yaa leen war a dundal. ñu ne ko ndax sa soxna nga ci jublu? mu ni sa soxna moom li muy wax mooy yor ma baa nga bàyyi ma. kon soxna boo ko yoree ñaar rek mooy mën a nekk, benn nga yor ko yor dépense am wala nga bàyyi ko mu dem. sa jaam bi nga yor ci sa kër it dafa wax ni ma danay wax ni la yor ma baa boo nga jox ma keneen mu yor ma. sa doom daf lay wax ni la soo ma yorul kon ko may yor. kon ci xadis bi gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci wax ju am solo mooy fabda wala wabda bi man taawul. sooy saraxe na nga tàmbalee, sooy joxe na nga tàmbalee, booy dépenser na nga tàmbalee ci ñi nga xam ne seenu dund dalaa war. mu tudd ci soxna, tudd ci sa surga bi nga yor wala sa jaam bi nga yor ci jamono ba jaam di am, waaye tudd ci sa doom. xadis bi ak yu mel ni yooyu la boroom xam-xam yi tegtaloo ci ni yor doom ci wàllu dépense lu war la. doonte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde na ko sarax ba tax na boo ko déggee ci saayir si da nga ne kon kat ab sarax la rek. te sarax ñu baree bari déggin wiñ ci am mooy ku mu neex def ku mu neex bàyyi. fekk na déedéet li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam mooy doonte sax sa doom nga koy jox, doonte sax sa soxna nga koy def jox, du tee yàlla dina la ci defal aw yiw. kon naa am lu war la, waaye warteef woowu soo ko defee d'accord def nga lu la war, waaye teewul nag yàlla subhaanahu wa taala moom dana la ca fàggul ab yool boo xamante ni dana la ko jox. kon yeneen xadis yu bare bari yonent bi naan ba tip bi ngay dugal ci sa biir gémmiñ ñi soxna sax danga ciy am yoolu sarax. xam nga ni yàlla moom noonu la baaxee, daf lay sant loo xam ni soo ko defee àdduna ña baax ñëpp sant la, mu yàlla borom bi sant la fay la. soo ko bàyyi woon sax bala nga caa am bàkkaar nit ña xelu ñoo lay njëkk a ŋàññi, ñoo njëkk a ñaawlu jëf jooji. ndax képp koo xam ne yàlla mane na la nga seetaan sa njaboot, moo xam sa doom la wala sa soxna la, di jël sa alal de def feneen, ñépp dañuy àndandoo ñaawlu ko. fa kay fa nag bu fekkente ni sa borom mi nga xam ne moom moo la ko sant kon boo ko bàyyee nit ñi ñaawlu ko, loolu sax waroon naa tax nga bañ ko bàyyi. waaye ànd ak ni soo ko defee def nga loo xam ne ñëpp dinañ ko rafetlu, waaye sunu borom subhaanahu wa taala dana la ca fay. waaye tamit dalay wan ni maanaam sarax la, waaye nag sarax la boo xam ne moo war a jiitu sarax ngàtt ngay. bala nga génn di saraxe feneen na fekk na yow sarax nga sa bopp, waaye sarax nga sa njaboot.
moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni afdalu dinaari yunfiquhu rajulu dinaarun anfaqahu ala iyaalihi wa dinaarun anfaqahu ala ashaabihi fi sabilillah wa dinaaru anfaqahu ala dabbatihi fi sabilillah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dërëm bi gën bu nit di joxe mooy dërëm bu mu joxe waa këram dépense. ba ca topp mooy dërëm boo xam daf ko baaxe ay nit ay mbokkam ci yoonu yàlla, ak dërëm boo xamante ni daf koo def ci li muy liggéey ci yoonu yàlla, mooy ab waruwaayam wala ay matériels yi nga xamante ni dañ ko daan xeexe ci yoonu sunu borom bi subhanahu wa taala. war Abu Qilaabata radiyallahu anhu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax fii dafa tàmbalee ci njaboot, mu ne amul kenn koo xam ni yaa gën a rëy ak pay ci waajoo xam ni wala borom kër boo xam ni mu ngi am njaboot bu sew, jël alal jox leen ba duñu laaji keneen wala duñu laaji feneen wala duñu tumuraanke. nee na kooku amul kenn koo xamante ni moo ko ëpp ak fay. amul kenn koo xam ni yaa ëpp ak fay fekk mbere mbese mu sew ruuj mu mën a lagul seen bopp dara, nga taxawu leen di leen dundal, yor seenu dund, yor seenu faj, yor seenu colka, bañ a mënal seen bopp. nee na loolu amul kenn koo xamante ni am nga pay gu tal noonu. moo tax jëlee nañ ci Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma mu dafa am jënn jëmm joo xam ne dafa mus a ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulallah indi dinaar. mu ne yonante bi man de am naa ab dinaar. qaala anfiquhu ala nafsik. mun ko jëfandikoo ko kon benn dinaar la, def ko ci sa bopp. fa qaala indi aaxar. ñu ko yor naa beneen de. mun ko anfiqu ala xaadimatik aw ala waladik. mun ko yor ci sa surga bi nga yor ci sa kër gi wala sa doom. mun ko xaale indi aaxar. mun ko am naa beneen de boo xam ni mu ngi ma yor. mu ne ko daahu fi sabilillahi wa huwa axassuha. def ko ci yoonu yàlla, booba sax moo gën a yées ñaar yu njëkk yi. nga gis ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku musaana ñëw mu lay jox ay tawjihaat, ay orientation ci wàllu dépense, gis nga ni dafay bàyyi xel lool li nga xam ne moo di doom yi la yàlla jox. ndax képp koo xam ne am nga ay doom yow yaay sabab. bu dee soxna yow yaa dem wuti ko, wala buñ la ko wutalee it nangu nga ko. doom yi kon yow la yàlla jaaral ci ñoom ñëw ci àdduna, kon war ngaa def sa kem kartan ba li nga xam ne mën a la guñ ko seen bopp nga taxaw leen ci. ndax loolu dafay jeexintal ci seen nekkin, ci seen wàllu éducation, ci seen wàllu yarin, ci seen wàllu xel. wa tax Saad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu bi mu feebaree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeti ko, mu bëgg a jël alalam jépp saraxe ko. yonent bi ne ko déedéet. mu ne ko waaw genn wàll gi nag, yonent bi ne ko déedéet. mu ne ko waaw ceer bi nag, mu ne ko xanaa ceer bi, te ceer bi sax dafa bari. mais ñu déglu lan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. dana ko nga bàyyi sa njaboot sa ginnaaw, ñu mënal seen bopp ba du ñu laaj kenn, du ñu toroxal seen bopp, moo gën fuuf nga leen di bàyyi ñuy wër di laaj nit ñi. lu am solo ngi noonu mooy teel a yar sa doom ci dignité, teel a yar sa doom ci mu mënal boppam, teel a yar sa doom ci mu mën a taxawu boppam ba du tuur ndoxum kanamam ci kanamu doomi aadama, ci kanamu ay nit. loolu waxuma la rek pay gële ci yàlla dafay dafa am jeexintal bu am solo boo xamante ni daf koy def ci doomu aadama. bari na koo xam ni parewul pour xaste xànc ak morom ji. am na koo xam ni fu ay moromam nekk jàpp na ni moo ci war a gën a yées. am na koo xamante ni fu ay moromam nekk moo ca gën a yaafus, ca suuf rek lay nangoo nekk. dañ koy def ay dàll rek di ko sol. boo loolu bokk na ci li koy waral mooy teel a bàyyi xale, teel koo bàyyeeg boppam, ñàkk koo taxaw, yi mu waroon a soxla yépp amu ko. mu teel a tàmmu ñaan, parce que mënut a liggéey, ñaan rek la man. teel a tàmmu laaj, mënut loola parce que jamono jooju mënut tàllal loxo. loola nag topp ko mu màggee ko ba bu màggee day jàpp ne àdduna yëpp laaj la, àdduna yëpp sibooru la, àdduna yëpp toppaate la. bi xay su nag bu fekkonte ne teel nañ ko yar ci mu amal boppam, mu yëg ni man
protéger nañ ma ci wàllu jox du laaj kenn du suufeel boppam ci kanamu kenn du sibooru kenn noonu lay màggee su màggee jom lay am wutal boppam lay xam dundee ñaqam lay xam su ko defee waxuñu sax rek li ci nekk ci fay suñu borom waaye njariñ yi nga xam ni moo ci nekk ci protéger xale ci mu bañ di wutil boppam te fekk na ba ay waajuram ñu ngi dund moo tax bokk na ci li waajurum war a taxawoo njabootam mooy mu yor leen kem fa kem kartanam toll ba keroog ñuy mënal seen bopp su ko defee nag ku nekk mu doog laa yiwi nag ba dem dàq sa wërsëg ci wërsëg yi yàlla yi subhanahu wa taala mbokki jullit yi sunu émission foofu la yem tey hada wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatu al ilmi ilayhi aslam